alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki ami internet bu association ànd taxawu ñu wéré di TV Baye Pape Niang njiital association ànd taxawu ñu wéré di te yàlla rek tax waaye créé assistance sociale bu AATGW social di ci ànd ak ay bonne volonté ay borom yërmande ay jaami yàlla yu làpp xol ay jaami yàlla yu làpp biir ay jaami yàlla yoo xamante ni suñu borom moo leen tàggatal boppam ñuy ànd ak Baye Pape Niang ci liggéey bi rawatina ñi nga xamante ni gën nañ leen miin muy ki nga xamante ni mooy l'homme social l'homme idéal l'homme parfait di ki nga xamante ni mooy Seydina Mohamed Amar ak ki nga xamante ni moo di grand Griff Sougou ak ki nga xamante ni mooy grand Makumba Gueye waaye duñu fàtte benn yoon ki nga xamante ni mooy Mama Khady Sylla nekk fële ca diwaanu Lougaloo duñu fàtte benn yoon Ndeye Aminata Tall Michigan soxna Oumou Diallo ak waa groupe def te yàlla tax nekk fële ca diwaanu Xeexoon Osturias waaye ñu gën a ràññee ki nga xamante ni mooy soxna Bintu Diouf nekk fële ca Cincinnati Ohio di jàmbaar wi fàkk tëdd di jàmbaar lool ci liggéeyub yàlla bi di jàmbaar ci waar wi moom soxna Bintu Diouf ak ki nga xamante ni ñëpp miin nañ ko miin ma ak moom muy sama mag di sama xarit di ki nga xamante ni moo di soxna Ndeye Fatou Diop Greensboro North Carolina di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. dellusiwaat nañ ci seen plateau yu am solo yi nga xamante ni moom lañ tuddee ndimbal ak yërmande jaami yàlla yi nga xamante ni ñoom la sunu borom wàcce ci ñoom seeni doom ay tawat yoo xamante ni yombut di gis ay tawat yoo xamante ni tawat yu méttee métti la ay tawat yu doy waar ñu gën cee ràññee kenn ki nga xamante ni ayu bis ca ginnaaw ba mu juddoo ba am fukki fan ak juróom ci la ay mbokkam sentir ni moom dafa am tawat boo xamante ni mi ngi ci moom muy ni moom fi nga xamante ni fa la ñëpp di demee wanag waaye moom day foofee noonee moom daal dafa mel ni bi mu juddoo àndaale wu ko ndax wax dëgg yàlla bi ñu ko saytoo xool ni daal biir bi day gonflé di neewi ci la ay mbokkam jóg ca teel nag donte ni ñàkk ga tar na ñu bàyyee ko fële ca diwaanu Tambacounda ñëw fii ci diwaanu Yaraax am benn dëkkandoo mbokk mu baax moo xamante ni moo leen téye ci biir këram boobaak léegi mu ciy daj ay coono yu méttee métti donte ni tànk bi diis na sax mu ni il faut ñu daal di delluwaat ci Pape Niang ngir mën a sauver ki nga xamante ni moom moo di xale bi nga xamante ni ay weeram bu matee juróom benn weer sax yàpp naa ni amagu ko moom xale bi di dund muy dund coono bu doy waar ak souffrance bu metti boo xoolee ci kanamam mu mel ni yëgut dara ci mettit waaye boo xoolee ci góom bi nga xam ni kii mi ngi dund lu metti loo xamante ni yaakaar naa kaa bu nekk tourné nañ ko waaye kaa bii day wax dëgg yàlla kaala bu metti kaala bu doy waar kaala boo xamante ni ki mu dal bébé la ñëpp ñi ngi daw di ñaan yàlla may leen tut tànk waaye ñenn ñi mu mel ni yàlla sunu borom bu leen mayee tut tànk da ciy boole tawat boo xamante ni nii boo ko gisee rek da nga naan man day yàlla may na ma tut tànk bi de waaye su ma ko mayoon mu ànd ak wéram de mu may gënal waaye kii nga xamante ni judd na lii mu indaale day xam nañ ni man ak baayam man ak sama coono man ak sama liggéey man ak samay mbokk sunu dara du ci des wax nañ dëgg def nañ ci lépp lu ñu am ba jeexal tàkk ba amatuñ nit bu nangoo génn ci réseaux sociaux yi rek mooy jeexal na tàkk te amatul fenn fu mu jëm loolay tax wuy juróom wi andi waat xale bile ngir lan opération bi nga xamante ni ca la jëm bariwul bari na ndax la nga xamante ni moom moo mën a sauver xale bi donte ni gis ngeen ko mi ngi commencé wane ak fierté mi ngi commencé wane mbëggeel mi ngi commencé wane mbégte waaye mi ngi dund métti woo xamante ni nii cey bu doon mag la gis ngeen bi mu dalee Mamadou Lo jooy na ba jooyloo Sénégal gis ngeen bi mu dalee ki nga xamante ni moom moo di gis ngeen bi mu dalee ki Ndiaga Fall jooyloo na Sénégal waaye bi mu dalee xale bi jógee Thiès jooyloo na Sénégal waaye xale bii day nekk koo xamante ni ñoom ñëpp ñoo ko mag ndax moom de amagul sax atum yàlla ci kaw suuf waaye daal tawat bi metti na ba jéggi dayoo ana kan mooy sauver xale bi ana kan moo koy muccal ci tawat bu metti bii nga xamante ni moom moo ko dal ana kan mooy jaayanteeg yàlla lii nga xamante ni moom moo di 500 000 francs yi nga xamante ni moom la ñu war a delloo li nga xamante ni moom moo di poche bi di ubbi li nga xamante ni moom moo di anus bi ci suuf pour mu mën a dem foofu wanag waaye daal li ma leen di yëgal mooy xale bi le wallaay lazi laa ilaha illallah sonn na dayab coono lu ci waay mën lu ci waay am def ko te jëm yàlla rek tax
te xam ne sunu borom dina la ko fay ndax kii day muuminu yàlla la xamul dara yëgagul dara gis ngeen ko mu ngi ànd ak tawat bu doy waar boole kook di fecc di way di ree moom ci boppam la muy wax est-ce que ñun xam nañ ko ndax làkk bi muy làkk nii donte ni olof la ñun de déggaguñ ko ndax fu mu mënti toll rek da ngay gis ni bi nga xamante ni soxna Absa jaayante na ak yàlla ba yëkkati ay berceau teg ko ci sunu loxo ba yëkkati ay naxukaayu xale yu am solo teg ko ci sunu loxo wax dëgg yàlla mu mel ni ki nga xamante ni moom moo di xale bile sunu borom cërale na ko ci ndax kat moom bi mu juddoo ba léegi xamul dara ci bànneexu àdduna loolee tax soxna Absa ni ma sëñ Pape jaar naa ci Fadel Niang bu Dakar Buzz Social man de sëñ Pape xéewal gii dama bëgg nga defal ma ko fi yàlla gërëm sama doom baay ba ànd ca xol bu sedd lool waaye tey ma fas yéene la ko defal fi yàlla gërëm ndax xale bii nga xamante ni mu ngi dund coono bu doy waar xale bii nga xamante ni mu ngi dund souffrance bu doy waar xale bii nga xamante ni mu ngi dund métit bu doy waar te xamagul dara ci kaw suuf ñu daal di déglu way juróom bu jigéen mu dellu si waatal ñu ci tawat bi nan la demee fi mu toll nii li nga xamante ni def nañ ko ci ay jamono ci ginnaaw jaami yàlla yónnee woon nañ ma xaalis ba daanaka joxoon naa leen lu tolloog 300 et quelques mille waaye nag taxul woon tawat bi daal di am saafara waaye fi mu toll nii nag mu mel ni àgg nañ fi nga xamante ni fa lañ war a eggee ci li nga xamante ni mooy opération bi ngir delloowaat xale bi ak sagoom soxna si na nga def. maa ngi fi. na nga tuddati. Ndeye Ngiraan. Ndeye Ngiraan sa bébé bi nu mu tudd. Mamadou Diouf. Mamadou Diouf ndax mën nga ñu dellu si waatal ci feebar bi nan ngeen ko yëgee. naa metti kay naa xale bu toll nii xamul dara sañoon mel ni ñëpp bëgg a dem toilette waaye yenn saa yi day am problème mu dem toilette moo tax ñu defal ko pause bii léegi instant bii nag dañ ko war a opérer te yoruñu luñ ko opérer papaam bañul waaye amut damay am sax problème mu jënd kuus instant bii par benn rek laay jënd moo tax ma bëgg ñu dimbale ma. ma laaj xale bi mu wax ma moom lan la bëgg xale bi nee na dafa bëgg wér na ko ñëpp jàppale ndeysaan nee na sama yaay sonn na ci man nee na bu ngeen ma fajee rek sama yaay feex dégg ngeen ko nee na li may jooy nii yëpp dama sentir métti wu ma mënta wax ku yàlla bind eggaguma foo xamante ni bu ma waxee nit ñi dinañ ma dégg ma jooy ngir won leen ni maa ngi dund métti wu tar mooy kàddu yi nga xamante ni moom la bébé bi yëkkati ci xolam daal di koy wàcce ci sama xol ma génne ko ci sama kàllaama ngir ngeen jëm koo dégg bu ngeen ko déggee ni muy jooyee ngeen xam ni xale bi sonn na nañu ko sauver. instant bi war nañ ko jëndal ay lii sax ay garab waaye garab yi man damaa yorut xaalis. instant bi dañ ko bindal ordonnance ñu war ko jënd. waaw te papaam yorut nee na. te fi mu toll nii amoo dara loo ko jëndee. déedéet. ndeysaan ordonnance boobu daañu ko jënd léegi bu neexee yàlla waaye di xaar bonne volonté yi ci opération bi nga xamante ni ci la xale bi jëm te jëmmi yàlla rek tax lan ngay wax bonne volonté yi ngir ñu jàpp ci ngir ñu mën a sauver xale bi te yàlla tax. naa ñu dimbale ma rek te yàlla tax na dañ ko war a opérer loolu da laa bëgg ku ma dimbale rek te yàlla tax ndax papaam bañut daa amul rek waaw lim amoon yëpp def na ko si. nan la lay def boo gisee sa doom saa bu waree dem wanak nga gis mu génnee ko ci biir bi en tant que yaayam nan la def. xanaa metti ndax yenn saa yi nii buy génnee toilette day onku xam naa day metti biir bi day metti bu toilette bi ñëw day metti ku ma dimbale ma faj ko daal laa bëgg. ay cee ku ma dimbali ma faj ko daal laa wax ñu daal di woo ki nga xamante ni waaw wax dëgg yàlla moom ndeysaan daal. nangul nañ ko bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom bu baax a baax yàlla defal ko tawféex ndax moom la àndaloon tey mu ñëwaat waaye mënul génn tey ci écran bi wax dëgg yàlla di wax ni daal bonne volonté yi nanu jàppale xale bi bonne volonté yi nanu accompagner xale bi tey képp koo xamante ni bëgg na laa dimbali fan la mën a jaar pour mën laa dimbali te yàlla tax. xanaa mu dugal ko si yow rek mu envoyé ko sa numéro bàyyi naa ko lépp daal bàyyi naa ko sa loxo. akay metti lool bu jaami yàlla yi yëkkatee seen mbir teg ko ci sama loxo bonne volonté yi réagiruñ day diis lool ci sama kaw am na fi cas yoo xamante ni dañ koo jël teg ko ci sama loxo waaye mu mujj diis lool ci man waaye may sàkku ci xale bii nga xamante ni mooy Mamadou Diouf na ci ñëpp jàpp ngir jëmmi yàlla te jëmmi yàlla tax ndax rendez-vous bi daanaka soreetul dans 15 jours moom mooy li nga xamante ni moom mooy
ah le 27 bii ñu nekk le 27 mai allahu akbar andi ma xool joxaat ma kayit yi le 27 mai moom mooy li nga xamante ni moom moo di rendez-vous xale bi ci lañ ko war a defal opération ngir muccal ko ci li nga xamante ni jox ma kayit yi mbay jox ma kayit yi ndeysaan gis ngeen ko mi ngi nii rendez-vous bi le 27 mai à 8 heures à 8 heures centre hospitalier universitaire hôpital Aristide Le Dantec foofu mooy fi nga xamante ne fa lañ ko war a opérer tey ñu ngi ci altine bokk ñu ngi ci altine le 23 mai moom ñu war ko defal opération bi le 27 mai ñeenti fan moo dox ci diggante bi waaye xaar naa ci bu baax waa salon ba nekk fële ca Michigan wax dëgg yàlla ñoom soxna May ñoom ñi ànd ak Ndeye Aminata Tall Michigan kaa bu nu dugal seen loxo nga ca wax dëgg yàlla ak képp koo xamante ni mën naa def collecte ñu ngi ciy woo waa groupe soppey Pape Niang nekk fële ca diwaanu Mauritanie ñoom soxna Khady Seck ak ñoom soxna Marème Niang ak képp koo xamante ni ñoom Nabou Niang ñi ngi foofu noonu ci groupe soppey Pape Niang kaa bu ma dugal ngeen def ci seen loxo Seydina Mohamed Amar l'homme social l'homme idéal l'homme parfait maa ngi lay woo ci xale bile balaa le 27 mai ma duggaat ci réseaux sociaux yi wax leen ni xéewal gi ñu doon màjjal muy xéewal gi ñu doon demandé aide sociale muy 500000 yi woo nañ ma léegi ni ma xéewal gi jaayam yàlla yi jaayante nañ ko ba mat na ñu sauvé xale bi te jëm yàlla rek tax ànd taxawu ñu wéré di TV di leen xaar ci numéro 77 190 77 67 tur baa ngi noonu Cheikh Niang la bépp transfert buy dugg Sénégal bu la neexee nga def ko nga scanner Wave boobu noonu soo ko scanneree rek loo ci tabal dana jëm ci xale bi te jëm yàlla rek tax may fàttali jaami yàlla yi képp koo xamante ni mu ngi may yónnee xaalis bu mënti doon na ma dimbali ngir yàlla ni ma xaalis bii ma la yónnee ci kaa bii la jëm xale bii la jëm wala kee la jëm wala kee la jëm ndax bugguma benn dërëm jaxasoo ci samay loxo ndax yombal xiyaam li jëntib xaalis ba day mooy tax bugguma sama dara lëj fa te dama bëgg lépp lu ma jaami yàlla yi jox fa ko tax a jóg ma def ko fa ba mu jeex takk te jëm yàlla rek tax ànd taxawu ñu wéré di TV la solution des personnes diminuées jërë ngeen jëf. No more gode to bad in my life hanane. So why? Le mai done. Le matina. Le mai done. Le matina. Le matina. Le matina. Le matina,